ki ma am na ku ma tasal tamit ku bopp bi mais am na keneen ku njool tamit ku sew quoi. waaw ñoom ñëpp sama fi. waaw waxuma ku njool ku sew gi. looy liggéey ci restaurant bi. man serveur la. serveur. yow sa copain bi ma dàkk moo tax suba ba léegi nga yendu ci piscine bi. gis nga kii restaurant bi muy liggéeyee. la dem gis fa benn xale bu rafet. njool xees bari xaalis. man dama juddu fekk sama papa yor ay millions mais par contre man millions sama lu ma. ñu ne lañ ko bëgg may ko certain Fadel Diop je sais pas qui mais Nafi Mbaye nobul Fadel Diop. da ngeen di dem xooli kaay leen ñu ndekki ngeen ànd ak ñoom ñeneen ñëw xool vraiment ñu ànd ak moom borom doole ànd ak borom doole. yëguma ko dala koo nëbb daf ma koy nëbb. ci baraak la waa ji dëkk. man leer na man maa tax bu dox ci kër gi tey. Fadel Diop gis nga sa rêve gi ngay rêve laa bëgg nga teggi sa bët ci man. kooku naka magee 10 ans naka magee 20 ans mais c'est l'amour qui compte. Nafi Mbaye ñëw na sama kër. waaw bi mu ñëwee wax na ma diggante ak waayam ci muy àndal. ak li mu tàmm fii ci biir kër gi bu demee fee ñooy dugg ci marché di togg ay ceebu kër ca xam ak ay yu kenn xamula. waaw mais nag kontaan naa tey vraiment ci yendu bi lépp neex na xam nga man aw ma ko dul sama jëkkër ji. xoolal Nafi Mbaye ak Damel ni mu toogee fee mu rafet bu bëgg a dee da ngaa mën woon ñëw toog ñu couple nga sexal ma sax ndax ma xam neexaayu fen bi. dama doon ñëw nii pour wax sa papa ni bu subaa damay maye Nafi Mbaye lan. À partir d'aujourd'hui je vais fermer tous les comptes yi nga xam ni joxoon naa la ko. yow mënoo bàyyi nit ki ngay woo à chaque fois nga woo ko mu toroxal la ngay continuer di ko woo ñaata yoon ma tere la li yow. visa ba nga may wax benn visa.